kon membre ba faw Toubactu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. waaw ginnaaw Cheikh bi ginnaaw bul nuyoo mu mel ni da nga am naqar ci li nga xamee ne noonu leen teeroo kii di président Macky Sall fii ca États-Unis lan moo war ci naqari ak lu tax mu naqari la. siyaar bu baax a baax maa ngi lay siyaar di la jox sa wàccuwaay man Amady Gueye laa tudd man je suis le défendeur du président de la République Macky Sall yàgg naa ko défendre soo demee ci YouTube bi nga tàppe Amady Gueye di nga gis ni yàgg naa ci YouTube bi li ñu def États-Unis du dëgg du yoon nit bu la yàlla jiitalee def la président réew da nga koy sagal lii nga xam ne nii am na États-Unis Sénégal kenn rafetlu ko suñu image la ñuy yàq yàlla moo jiital président Macky Sall def ko muy suñu njiit ñu voteel ko mais nit da ngay doon quelqu'un qui est un citoyen ci réew nit da ngay doon citoyen ay carte moo ko fi fal te ay carte moo ko fiy jëlee mais li nga xam ne am na lii dafa ñëpp a ko ñaawlu Sénégal ñëpp a ko ñaawlu ñëpp ñoo ko ñaawlu nit da ngay nekk nit mais Ousmane Tounkara lan la bëgg Sénégal du gâteau boo xam ne nii buñ la falee nga séddu du gâteau ñun ñoo war a lijjanti suñu réew ñun sénégalais yi fii Sénégal da ngay gis nit koo xam ne day lekk mburu jël chiffon bi li nga xam ne moom la ñu embalee mburu bi mu sànni ko ci réew nit yaay defar sa réew yaay defar sa dëkk Sénégal ñun ñoo ko war a defal mais Sénégal genn wàll gi yëpp dañoo feeña nanguwuñu liggéey boo leen jox ñu ne duñ ko liggéey pour lan président Macky Sall lan la mën a def defar réew mi la mën a def te lim fi def gis nañ ko gis nga àdduna boo fi nekkee da ngay defar sa réew mënoo nekk bitim réew di sànni ay xeer te mu ñemewoo ñëw Sénégal bu fekkee da nga ñeme ak li nga def da ngay ñëw fii ci réew mi nga ñàkkante ko ak ñun ñu nekk ci biir réew mi mais li nga xam ne moo am foofu Amérique Sénégal gi yëpp dañ koo ñaawlu te lii ñuy def dañuy yokk Ousmane Sonko problème lañ ko yokk defaral luñ ko loolu laa amoon lu ma lay wax affaire bi court na trop mais franchement li am dafa ñaaw trop.